yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax ci xadis boo xamante ni war nañ cee mën a taxaw seetlu ci bu baax seetantal ko. nee na ñaari xéewal a ngi nii yoo xamante ni ñu bari dañ koo sàggane, ñu bari dañ koo fàtte. nee na nicmataani maghbunun fihima kathiru min annaas. mu ne ñaari xéewal yoo xamante ni yàlla may na ko doomu aadama yi, may nañu ko, mais ñu ci bari ci ñun gisuñu xéewal yooyu. waaye ñu bari bu ñu ñàkkee xéewal bu leen yàlla may ci lañ koy door a fàttaliku. mooy importance bu mu amoon. mu ne moom mooy as-sihhatu wal faraax, moom mooy wér ak mooy temps libre. xoolal tey wér gu yaram, subhanallah. am na ñoo xam ne ay milliards la ñuy dépenser pour am wér. yow yàlla may na la wér, macha allah, nga yeewu war a sant yàlla, santoo borom bi subhanahu wa taala. war a sant yàlla ci sa yaram, ci sa jë war a sujoot, santoo ci yàlla. sa làmmiñ war cee sant yàlla, julli, santoo yàlla. jàng alxuraan, santoo yàlla. tudd borom bi subhanahu wa taala, xéewal yu mu la defaral, nga nekk nit, nekk jullit, ay xéewal yu dul jeex, waaye nga fàtte ko borom subhanahu wa taala. sant keneen ku dul yàlla, di wakkiilu ci keneen ku dul yàlla, subhanallah. xool leen situation bi ñu toll tey, ñëpp tëju ci biir kër yi, ci biir néeg yi. wallahi tiit nañ, jàq nañ, jaaxle nañ. yàlla nañ yàlla dimbali, yàlla nañ yàlla suturaal. buñ demee ba jumaa yi tëj, ba màkkatal mukarram, madinatul munawwara, jumaa yi ñu tëj ko, melatul comme ni mu mel. laa ilaha illallah. wallahi tiit nañ, jaaxle nañ. yàlla nañ yàlla yërëm, yàlla nañ yàlla suturaal. nee na ak temps libre, xoolal temps libre bi nga amoon di dem fu ne, ngay dox ci lu la neex, fàtte woon borom bi subhanahu wa taala. waaye tey xool leen, ñëpp a ngi tëju. ana borom alal yi ñu ngi ci biir kër yi, ana ñi doon rëy rëylu ñu ngi ci biir kër yi, ana star yi ñu ngi ci biir kër yi. mbokk yi, jaamu yàlla rek a wóor. nañu jaamu borom bi subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale ak dara. nañu topp sunna yonentu muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, borom bi borom la, du morom. àdduna dafa gàtt. démb dem na ak say jëf yu baax wala yu bon. suba yegg seegul te wóorul ni dina la fekk. tey moom tey nga am, kon na nga góorgóorlu tey jaamu sa borom. ubbil alquran, rawatina weeru koor gi di ñëw. ubbil alquran nga jàng ko, sa làmmiñ di ko tudd, sa nopp di ko dégg, waaye sa xol di ko settantal. ngay settantal alquran. nañuy jàng alquran. ubbi leen alquran. alquran leer la, leer buy ànd ak yow sa biir bàmmeel, leer la buy ànd ak yow ba yowmal xiyaam, ba biir aljanna. alquran day ràmm ci yërmande borom bi subhanahu wa taala, day intervenir yowmal qiyaama. wallahi perte nga yow moomu de bu dee alxuraan laaloo ko, doo ko ubbi. wallahi perte nga bu dee alxuraan doo ko jàng, doo ci settantal. wallahi perte nga bu dee weeru koor gii di ñëw nii amuloo ci yéene bu sell jaam borom bi subhanahu wa taala. nañu dellu ci yàlla, tuub ci yàlla. nañu dellu ci borom bi subhanahu wa taala, mel ni yàlla bëgg. nañu dellu ci borom bi subhanahu wa taala, daal di jéggalu borom bi subhanahu wa taala. yàlla na yàlla génnee ci situation bi, yàlla na yàlla génnee ci situation bi. tiit nañ, jàq nañ, jaaxle nañ. yàlla moo am, moo mën. allahumma ya rahman ya rahim ya wadudu ya shakur. allahumma najjina ya rahman. allahumma kun lana waliyan wa nasira. allahumma ihfazna fi sirri wal alan. allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. allahumma ij'alna muslimina haqqa ya rab. allahumma najjina ya rahman ya rahim min coronavirus wa min kulli sharrin wa suu wa min kulli bala'in wa waba wa min kulli fitnatin wa musiba. allahumma ihfazna fi dunya wal axira waj'alna min ahli aljanna bi xeyri xisaabin wala iqaabin wala saabiqi adab. yal na yàlla sàmmuñu, yal na yàlla may ñu wér, yal na yàlla wéral yaram yi, waaye yal na yàlla wéral xol yi, ba ñu jaamu yàlla kese, topp sunnatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla may ñu mujj bu rafet, may ñu leer bàmmeel, waaye dugal ñu aljanna ci yërmandeem. nañu tuub, dellu ci yàlla. nañu ubbi alquran. nañu ragal borom bi subhanahu wa taala. nañu dellu ci sunna yonentu muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.